bi ma defee quelques transactions ci laa xool gis ne waa ji li ma ko yónnee sax somme bi mat na 200 000 francs sans compter les frais nga xam ne kon waa ji yóbbu na sama 200 000 ba noppi doon ma laajaat 100 000. asalaamaaleykum mbokk yi kooku ngeen dégg dañ ko nax yóbbu xaalisam bu bari ñaar lañ nag kenn ki moom dafa rëcc te ci ay Wave yooyu lañ ko doon jaaral ne dañ ko woowoon kooku sax lañu njëkk a indi ngir suñu waajur yeeg yooyu buñ jotee ci vidéo bi ñu mën koo diglu xam bu baax a baax méthode bi gars yi utiliser ngeen bàyyi xel nag ne chaîne bi loolu tax koo jug jàng wolof ak ay français ak arabe anglais xeet yooyu moo ko tax a jug waaye lii alerte la rek ngir nit ñi mën cee mucc bu baax a baax kon ma ñëw tegal leen waajooju ki nga xam ne Wave lañ ko doon jéem a naxe buñ noppee indi nag ki nga xam ne moom dañoo yóbbu xaalisam. mooy message bi la bindal Wave Techno boo xoolee message mi ngi ànd sama marque téléphone. ma envoyé kii wala. waa kay dama doon envoyé Wave par code GES 2171 léegi ma jum sa numéro message code bi ñëw si yow. ñëwagul de kon. mooy si SMS bi nga koy xool doo xool sa compte GES bi si SMS bi mooy fi la bindal Wave Techno. non ba jëndee kër depuis message si waaj. jëmmi SMS bi moo ñëwagul. message bi ñëwut. non ñëwagul de. mooy message bi la bindal Wave Techno xoolal bu baax sañ bi ñëw na de allo. d'accord léegi maanaam. donte de jànguma sax waaye Tecno Spark 7 demande l'accès à votre compte nga ne daa am loo ma envoyé saa yow xanaa yéen ay dof ngeen ñu teg moom. nit ngeen ko déggee noonu ci audio bi appel bi man ci boppam maa ko wuyu ndax dafa woote woon bi ko kii di wuyu ba ma xamee ne moom la dama fexe ba def noo xam ne dafa woote waat bi mu woote waatee nag ci laa ko enregistré message yëpp capturé naa ko da ngay gis ne moom ni muy def mooy sa Wave lay jéem a ubbi ci téléphone am bu ci ubbee léegi day am accès ci sa compte nga xam ne yow bu ci fekkuloon xaalis sax mën na koo bàyyi noonu ndax léegi application bi am na nga bàyyi fa ay ñaari compte ba ñett jëm kaw léegi mën na faa bàyyi compte bi noonu nga xam ne yow ku la envoyé xaalis rek day affiché ci moom bu ko defee moom da koy mën a retirer direct léegi nag loolu moo tax ma leen ci alerté ndax mën nañ cee yóbbu seen xaalis te du ngeen ko yëg gaa ñi pexe yu nekk danañ ko def léegi nag ngeen bàyyi xel ne waa Wave wala Orange wala comme ci mën a doon duñ la woo mukk ñoom di la laaj ay code ak yu demee noonu te ku la woo di la wax ay affaire code wax ko mu woo waa Wave bu ko defee ñoom ñu annulé transfert bi ku la woo ne daa jum ne ko no woo waa Wave bu ko defee ñoom ñu annulé transfert bi loolu moo gën a yomb bu fa nekk sax di ko jéem a wuyu ndax mën nañ laa convaincre ba nga joxe code ba surtout boo dajee koo xam ne daa ragal yàlla nga xam ne boo ne ko dama juum envoyé la xaalis rek moom li muy xalaat mooy mën naa koo lekk naa nga di la jéem a jox code dañ lay nax amul benn transfert booy def boo xam ne boo noppee code nga koy kiiwee yooyu waa Orange wala waa Wave wala comme ci man doon ñoom ngay woo ñu annulé ko kon nu jàll ci jeneen waay ji indil leen ko. waaw man de waa ji dama envoyé message Telegram bi ma envoyé message moo xam ne dafa am benn xeetu travail bu may proposé bi ma ko waxee rek li ma doon def sax mooy dama ko doon laaj foo jëlee sama numéro bi yooyu waaye daanaka mu def comme si gisul message bi daal léegi ci la expliqué travail bi yooyu waaye bi mu waxee comme que moom dafa waxoon rek ne ay abonnement YouTube la maanaam da lay envoyé ay liens yoo xam ne YouTube la te xam nga lien YouTube yi moom ñoom dañ leen a sécuriser buñ la ko envoyé léegi yow da ngay dem compte bi mu la jox nga abonné ci boo abonné rek am nga 200 léegi bu fekkee ne premier abonnement bi moom da ngay am 1000 francs te da la koy yónnee direct ma ne waa baax na ma abonné mu yónnee ma premier lien bi mu abonné mu directement mu Orange Money ma 1000 francs léegi daan na ma léegi ñii laa lay booleel am ku ma jox koo xam ne moom la ñu réceptionniste bi mooy léegi nag kooku mu may envoyé tâche yi nga xam ne léegi tâche ba accomplir bu ne 200 lay doon bu matee 1000 francs nag léegi mu envoyé la ko waaye dafa am ci léeg-léeg tâche boo yegg tâche bi xeetu day am benn site bu muy utiliser moom site bi nag bi ma xoolee après gis naa ne li taxoon sax man nangoon a dugg ci site bi donte ne man vérifié wu ma lien bi li nga xam ne daanaa ko def dama daan vérifié ay lien yooyu waaye cette fois ci vérifié wu ma ko damaa gis ne site bi da cee def Bitfinex te Bitfinex dafa mel ne site bu officiel la mais moom daf ko tuddee rek site am noonu donte ne site bi du site bu baax affaire yooyu léegi boo duggee ci site bi da ngay gis ne xeetu bitcoin la li lay def loo mooy daf lay jox code promo léegi bu la joxee code promo yow boo duggee da ngay inscrire ci site bi boo inscrire ba noppi nag léegi ci ngay fay mu def ko genre ay point lay doon bitcoin lay jënd boo kii nag léegi loolu lay retiré nga envoyé la ko premier transfert bi mën na la koo jox wax la ne la nangam la par exemple boo dugalee 5000 6500 lay doon deuxième transfert bi boo dugalee 10 000 somme totale 19 500 lay doon mais boo dugalee 10 000 après day ñëw deuxième option ne la 5000 la 5000 ngay dugalaat pour am 19 500 mais man ni mu ko defee mooy bi mu dugalee 10 000 deuxième option ñëw 5000 ñaar yëpp def na ko après mu jox la 19 500
léegi nga continuer say tâches YouTube ay abonnement bañ defaatee 5 tâches YouTube yi abonnement yi ci la léegi bii ñëwaat nga xam ne léegi da ngaa war a defaat bële jënd bitcoin yeeg yooyu bi nga defaatee bi ndax ay option la woon ma choisiraat option bi nga xam ne mooy 10 000 bi nga xam ne première fois bi ma ko joxee 10 000 après deuxième option daa ñëw doon 5 000 cette fois ci nag deuxième option dafa ñëw doon 40 c'était pas prévu ma fexe ba yokk après mu ne léegi troisième option bi parce que somme bi wuute naa maanaam somme bi nga war a recevoir wuute naa somme bëri ndax bii dafa waxoon ne 340 xaw ma léegi mu ñëw deuxième option bi mu ne 100 la ma envoyé ko non mu ne troisième option bi mu ne 200 la woon 200K la waroon yónni léegi ma wax ko ne ko yónni moom kii bi mu ne léegi boo envoyé 100 après mën naa la defal pere boo xam ne 100 la doon nga retiré fay ba léegi ma envoyé 100 léegi pere bi dafa war a am intérêt ak yooyu mu ne intérêt bi kat 50 lay doon bu yónnee 50 ci mois boobu comme si que man dafa doon koo xam ne dañ maa takkoon affaire yooyu daal xaw ma dara ci li may envoyé affaire yooyu mais à un moment donné bi ma envoyé 50 ba ci laa toog di kiiwaat noonu mu xaw fay sama connexion jékki-jékki daal mel ne dañ maa indiwaat mu ne mais kii li ma yónnee ëpp na affaire yooyu bi ma xoolee maanaam 200 000 nga xam ne yónnee naa ko 200 yoo xam ne frais yi compté wuñ leen maanaam jël na 200 000 sans compter les frais te ba léegi nga xam ne noonu lay def maanaam da lay laaj montant boo xam ne à un moment donné yow li fi yaa ngi door a dugg aw maanaam mën nañ laa jox sa xaalis mais problème mooy xam nga rek problème xaalis boo amee nu yomb moom après da ngay bëgg a continuer waat da ngay doo nangoo bàyyi da ngay bëgg bu ñëwee rek nga ne faaw mu amaat affaire moo tax ci noonu la doon def ba yóbbu lool somme boobu bépp bi loolu jàllee nag dafa toogaat bis ba ma njëkkoon a envoyé message ba bis bu dellusee damaa jékki-jékki gis mu dugal ma ci benn groupe WhatsApp bi ma xoolee après ci laa toog xaar gis message yooyu tamit la fa indiwaat ma jël PV admin bi ne ko yow yaa ma envoyé woon message nangam di wax yooyu daal waaye mi ngi may jéem a convaincre que ni du moom ndax di travail bu sur les affaires yooyu waaye après ci laa toog di observer gars yi même chose la leen doon defaat rek maanaam ay lien la leen jox ay bii sax da ko yokkoon indi ay lien li nga xam ne Instagram ak TikTok waaye teewut da ngay gis comme ni mu defoon ci Telegram rek dafa am ay numéro yu mu fa dugaloon nga xam ne numéro yooyu ñooy ñëw na léegi di wax naan def naa transfert tel wala yu demee noonu daal naan dugal naa somme nangam jot naa lii affaire yooyu te waa ji réceptionniste bi mooy à la fois le professeur xaw ma lan tur yu bari la yor mais yëpp moom parce que da ngay seetlu ne boo envoyé message ci numéro bi boo ne ko maa ngi lay envoyé fële da ngay seetlu ne après automatiquement dafay déconnecté wu ci bii nga gis bu déconnecté wu léegi gis nga message kii tamit capturé envoyé la ko WhatsApp bi moo nekk noonu ngay seen gaa ñi kon ñoo ko déggandoo ki xam nga ne li ko dal mett na lool waaye fu ñu jëlee numéro bi bu mu leen jaaxal numéro bi ci groupe WhatsApp yi ak groupe Telegram wala ñi nga xam ne dañoo yor ay compte Facebook wala Instagram wala TikTok dem ci seen bio yi ci photo profil bi noonu di fa def seen numéro yi wala ñuy dem ci commentaire yi di fa dugal seen numéro yeeg yooyu noonu ci la gaa yi jëlee seen numéro yi lu ci ëpp kon di leen ko bàyyi xel moytu leen yooyu beneen bi di bàyyi tamit lien bu ngeen jot rek dugg ci rawatina bu dee Telegram lien yi leen envoyé yu bëree bëri dañ leen ciy piraté fan yii piraté nañ ñu bëree bëri ci sénégalais ci seen Telegram yi ndax ay liens yu ñu leen envoyé naan leen ay seeni photo dafay nekk yu kenn xamut bàyyi leen yooyu même seen photo bu fa nekkee yéen bu leen ko lijjanti seen yoon bu mu ci nekk seen WhatsApp ngeen réglé ko ba ku ngeen amul numéro am bu leen bëggee dugal ci groupe faaw rek yéenay accepté groupe bi soog a dugg Telegram ngeen fexe ba kenn du gis seen numéro parce que Telegram moom groupe yi te ñi arnaqué daal foofu la ñu ëppee moom beneen ba ci topp yi mooy ngeen partage vidéo ba ñëpp mën cee ndax dama ko naroon def audio waaye damaa xam ne soo ko defee audio nga bëgg di envoyé wale preuve yi day xaw a metti maanaam koy envoyé ku nekk bëgg ko envoyé message yu bari gars yu bari bu leen envoyé ay message yu bari duñ ko lire sax moo tax boo ko defee benn vidéo xëy na ku ko jot dana ko lire te boobaa it dana ko mën a partager mu gën a yomb ngeen fexe ko bàyyee xel bu baax a baax niñ lay arnaqueur yi dañoo bari te ni ngeen xëyee di wuti lu ngeen yóbbu seen njaboot ak yooyu noonu la am ñoo xam ne dañoo xëy seen objectif leen dong la mooy di nax nit ñi maanaam di nax ñi doon liggéey di jël seen xaalis di ko sàcc kon ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. chaîne bi nag gaa ñi dama ko waxee woon ci njëlbeen gi rek kon lii amaana vidéo bu fi jaaroon noonu la rek ngir sàmmal nit ñi seen alal léegi kon bu ko defee maa ngi leen ñaan ngeen abonné ngir bu ngeen abonné man ngeen a jariñu ci vidéo yi may dugal ndax bu ngeen abonné activé cloche bi da ngeen mën a jot vidéo yi may dugal yëpp ngeen partagé ko tamit ba ñëpp mën cee jot ngir ngeen mën a muccal ñeneen ñi ci xeetu nax yi jërë ngeen jëf.